Seydi Cheikh Baye nekk yaakaar. ku mel ni Seydina Hamza nga yaakaar ne su doon dund ba bi fi yonent bi bàyyi ko nga yaakaar ne du nekk xalifa bu boobaa. xam nga Sayyidatuna Aïcha lu mu wax ci gàttal xadis bi ma lay waxee xadis Buxaari la Sayyidatuna Aïcha nee na waxuma la Hamza de maanaam Zayd ibnu Xaarisa mu ne su dundoon yonent bi moom lay wutal ci ginnaaw maanaam buy génn àdduna moom lay def xalifa waxuma la Seydina Hamza mais même Seydina Jaafar ibn Abi Talib su dundoon y a forte chance yonent bi wutal ko mais est-ce que yonent bi wutalut sax xam nga sëñ Adama sëñ Mokke bi maanaam yii tamit lu jar a bàyyi xel est-ce que yonent bi wutalut xëy na kay ki mu wutal moo arrangé wu nit ñi rek ñu daal di bafoué affaire bi changé mbir yi mais est-ce que wutalul est-ce que wutalul amaana mën naa am wutalante xëy na ki mu tudd kay la gars yi buñ sañoon mu tudd keneen rek mais Seydina Hamza xam nga Seydina Abu Talib li mu bokk ak yonent bi Seydina Hamza bokkul ko ak moom en fait maanaam ki jur yaayu kii comment il s'appelle waaye juru yonent bi Seydina Abdullah moom ak Seydina Abu Talib ñoo bokk papa ak yaay alors que mook Seydina Hamza papa kese lañ bokk ak Abbas papa kese lañ bokk xaw ma daa comprendre nga li ma bëgg a wax donc Seydina Abu Talib moo gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a jege Abdullah parce que mel na meew lañ nàmp moom ak Seydina Abdullah xam nga lu mel noonu nag day am léeg-léeg ay jagle la ci famille yàlla dina jël benn famille bon ñi après maasu xaamit gi mën nañ ci am seenu kiñaanu bopp am yaxsuduna nas ala ma ataahumullahu min fadli yàlla dafay jël benn famille léeg-léeg def ci shajaratan zakiyatan mënoo ci dara famille wu Abdul Muttalib maanaam famille wu Hashim yàlla moo ci jël Abdul Muttalib baaxal ko ci banu Abdi Shams muy banu Umayyata loolu metti leen mënuñ ci dara mais ci biir Abdul Muttalib tamit yàlla moo jël shajarawu yaayi Seydina Abdullah mi juru yonent bi ak yaayu Seydina Abu Talib mu baaxal leen mënoo ci dara mënoo ci dara ñeneen ñi papa lañ bokk ak moom waaye kii moo bokk ak moom day ak baay am nañ tamit beneen sœur bu jigéen mënoo ci dara après da ngay nangu ndogal yàlla rek sinon rek nga dugg ci am yaxsiduna nas ala ma ataahumullah min fadli yal nañ ci yàlla musal sëriñ bi macha allah. Cheikh Baye xissa boobu noonu ñuy wax ne wayu xawma kaaxo bi yonent bi naan lii bu Abdu Mutalib doon dund woyal ma way boobu mooy te Busheeri indi ko ci burdu kii boobu noonu loolu nu mu kii woon noonu nu mu làmbee woon foofu ba dugg ba mbir mi demee noonu xam nga ñun ahlu sunna dañuy aaye tudd seen bayit yi moo tax. du Abdul Muttalib Seydina Abu Talib la Seydina Abu Talib Seydina Abu Talib moo xooloon yonent bi mu nekk tout tànk mu woyal ko ay woy bon après woy bi sax yokku na ko benn laamiye bu gudd la boo xamante ne am na daanaka lu jege 100 et quelques bayit Ibnu Kasir sax indi na ko ci téeram bi nga xamante ne yéen ñu gàtt xam-xam yëpp ci tafsir ci taarixu Ibnu Kasir ngeen di yem bidaaya wa nihaaya boobu Ibnu Kasir indi na ci wax waaye boo demee ci téere ñoom xaamid yi tamit da nga ko fa fekk téere yu sori yi naka noonu boo demee ci téere ñoom Oustaz Babacar Ndiaye al Buxaari yi Oustaz Babacar Ndiaye xafizakallahu wa raaka ana hiya bi donc boo demee ci seen téere yi tamit da nga ko fekk Seydina Abu Talib ci laamiye googu nag laamiyetu Abi Talib la tudd maanaam yàlla xam na ne Adama sëñ Firimaan maa ngi lay ziyaara bu baax di la màggal di jël nuyoo bi biñ commencé ci suba ak léegi di ko teg ci sa loxo ko ci joxul nag bu mu ci am laamiyetu Seydina Abu Talib bi alayhi salaam wallahi lazim boo koy jàng bu dee am nga tuuti iman ci sa xol say ronkoñ day toog sëñ Xadraami Njaay Jaata tegoon naa Xadraami loo radiyallahu anhu tegoon naa loo nga xam ne danga maa bëgg a saaf ndeysaan mais maa ngi noppi di la seetaan tarkal la Seydi ziar nañ la jour nag ñu ngi lay màggal sëñ Xadraami donc man ana Adama bi ma doon wax ak sa dem na di bële la wëgee di bu mag bi la wëgee ndax xam na ne dafa rus instant yi xam na ne Mor Kébé bi xam naa ko booy bi dama ko xam ne sama booy bi dama ko xam mais ñëw na baax na léegi lu Seydi léegi Seydina Abu Talib ci laamiye boobu nag ci la waxee woon wa abyadu istasal ghamaamu bi wajhi simaali yutaama ismatin min aramil yaluuzu bihi lhullaaku min ali hashim fa hum indahu fi ni'matin wa fadli daama daatu nasaara bi nag bu seeri moo ko ci yokk dafa mel ni
fi nabiyihim wahkum bimaa shi'ta min anfihi wahtakim. léegi yonent bi dafa am bés mu toog ci Medina kii am bekkoor. Ustaz Babacar yéegal ma saraxe la fii bàyyi la waxtaan bi. Yonent bi dafa am bés mu toog ci non Medina ñu ñaan Cheikh loo ko Baye taw. ko ne rek ñooñu dañuy commencé léegi seen jabar yi nangu seen téléphone yi dimbale ñu rek fi nga nekk nii moom daa baax moom téye nga ñu otage ñun ñëpp ko ne rek. Seydina kii nu mu tëddi Seydina waaw Rasulullah sallallahu alayhi ñu wa sallam. fàttali ñuy doog a yéeg ku yéeg na tëj micro am gars yi na ngeen tappate lay paragé ko waaw. Seydina Abu Talib radiyallahu anhu dafa kii kon Seydina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ci kaw minbar bi ñu ñaan loo ko taw ne ko taw bi kii bi bekkoor bi bëri na ñaanal si yàlla mu tawal bi ñaanul dara dafa xool asamaan si rek taw bi wàcc alayhi salaatu wassalaam. maanaam imaginel jëmm joo xamante ne ni sallallahu alayhi wa sallam yàlla xeres na ko xeres goo xam ne da koy may balaa muy ñaan. la hawla wala quwwata maanaam daf koy may balaa muy ñaanul dafa toog siggi xool yàlla xam lu mu ko bëgg a wax taw bi commencé wàcc. yonent bi daal di ne lillahi daru abi talibin law kaana hayyan la qarat aynaa. ndeysaan xam nga yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu demee ba yàlla naan ko la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun. xam nga daal yéen salafis yi bu ngeen di jàng alxuraan yéen a ngi bàyyi xel ci yenn aaya yooyu yàlla ne yonent bi maa ngi gën ci sa dund gi. ndeysaan baal leen ma rek ñu am lu ñu distraité tuuti bëgguma fee tuuru ci maanaam maa ngi gën ci sa dund gi kon dund yonent bi lu for la de falaa wa rabbika maa ngi gën ci sa borom yàlla mooy gën de mais mu ngi gën ci borom yonent bi fa wa rabbika maa ngi gën ci sa borom. alors moo tax Baye Niass nee na ko maasiru xayril xalqi xayru muxassari faqul fihi maa qad shi'ta abdan mufaddala. ndeysaan Sëñ Tuubaa nee na ko shamsu shumuusi ra'su ru'uusi. alors léegi bi mu taw bi wàccee mu daal di ne yàlla na yàlla yokk Abu Talib leer wala yàlla na yàlla fay Abu Talib façon wax ju mel noonu daal wax joo xamante ne daanaka waxu tagg la ak nammeel. law kaana xayyan la qarat aynaahu bu dundoon tey xolam dana sedd xoolal gis nga wax ji maanaam soo amee tuuti zawq ci xaqiqal muhammadiya alayhi salaatu wassalaam da ngay xam ne Abu Talib ku kawe maqaam la ci aljanna ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko yàlla defalee mbégte wala ab nit ku nekk lii aadaa doomi aadama mooy su amee bànneex kim gën a fonk wala kim jàpp ne moom moo gën a sonn pour mu am réussite boobu moom la xelam di njëkk a dem maanaam yow boo amee examen nga gagné wala nga nekk ci liggéey ba am réussite ki gën a sonn ci sa carrière pour nga yegg foofu noonu kooku la sa xel di njëkk a dem d'ailleurs boo koy déjee mbir mi sax wala boo bindee livre bay maye dédicace moom ngay njëkk a déjee affaire bi may ko kon dafa mel ni yonent bi dafa am ndam jël ndam li déjee ko Abu Talib. imaginez àdduna bi ni mu toll jamono jooju ak mbooloo mi fa nekkoon ak saxaaba yi nekkoon ci kanamu yonent yëpp xelu yonent bi ci moment boobu noonu demul ci kenn ku dul Seydina Abu Talib moom la xelam dal directement dalul ci Sayyidatuna Khadija dalul ci Waraqatu ibn Nawfal dalul ci Seydina Ousmane dalul ci Seydina Ali dalul ci kenn ku dul Abu Talib maanaam kon moo lay xamal ne yonent xam na ne teranga gi yàlla defal ma amul min bu ci bëgg ci kaw suuf mu mel ni ci Abu Talib waroon na déggee suuf dundoon wallahi wax ji ku mu tegtalewul ne Abu Talib mu'min bu rëy la ku am maqaama bu kawe fa yàlla mooy ne
won nga nit ñi ne sa xol bi benn connexion ci xaqiqatul Muhammad yi amu ci ndeysaan ngeen baal ma tuuti ci digression bi Baye Niass dafay tagg yonent bi léeg-léeg day dem ba yàgg mu naan ko azkuru xaajaati amaskutu sayyidi li tax ma xalaat lii léegi mooy li ma wax sànq yonent bi dafa toog xool asamaan si rek taw bi wàcc maanaam ñaanul Baye dafay def noonu yonent bi léeg-léeg ne ko ndax ma tudd samay soxla wala ma noppi ndax xam nga li ma war a wax am na feneen mu naan ko fa baxrun muxiitun bil ibaadi wa amriha falam yaku fi tafsiliha yatlubul xarsa wala falam yaku fi tafsilihi yatlubul xarsa maanaam géej gi nga xamante ne dafa matal mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam matal jaam yi peeg leen ñoom ñëpp comme ni océan yi wëree àdduna bi kooku soxlawul ñi koy détailleel benn jën bu nekk ci benn lac wala ci benn cours d'eau soxlawul ab te ba pare mu teg ci ne soxlawul ab muuma di ko détailleel ngeen baal ma mais gars yi da ngeen di tàppate par force wala ma wàcce Cheikh Baye bu ngeen tàppatewul wallaahi damay wàcc Cheikh Baye tàppate leen ngeen maye fleur wala ma wàcce Cheikh Baye. waaw waaw gars yi tappate leen nag. nañ tàppate maye fleur wala ma wàcce Cheikh Baye. kon neel Cheikh xaaral ma jékki-jékki rek tëbal ma comme ça man ma am excuse saa dem defi li ma waroon def. azkuru xaali fa innama takarramta li min qablu ma kunta mulzama. mu ne ko ma tudd samay soxla wala ma noppi ne doy na la rek teral nga ma ci la jiitu woon te tu n'étais pas obligé tu n'étais pas tenu obligé de teral ma kon boo ma tey tamit soo ma teralul sax gërëm naa li weesu woon donc fan la tolloon sax maanaam alayhi salaatu wasalaam mu ne ko yal na yàlla yokk leeru Abu Talib su dundoon tey xolam dina sedd kan moo ñuy fàttali ay woyam kan moo ñuy fàttali ay woyam Seydina Ali ne ko ndax dangaa bëgg ñu wéyal la wa abyadu istasqal ghamaamu bi wajhihi mu ne ko loolu laa soxla woon am nga fi ay masala yu bari yoo mën a déggee léeg-léeg suñ doomu bàjjen yi sol seen tubay rakk yi dañ naan woy yonent bi nii amul njëriñ comme li gàmmkat yi di def di jooru woy yonent bi yooyu ay bidaa la mais soo amoon dégg-dégg tuuti yonent bi moom ci kanamam maanaam ci jamono dundam ci la daan sàkku ñu koy woy te ci biir jumaa ji lañ ko doon defee tamit maanaam ni nga dégg xaamid di def ci gàmmu gi firimaan di ko xëccal woy yi linus di daajeefali xaamid di firi maanaam loolu ci jamono yonent la daan am yonent mooy taxaw ne jug leen wéyal ma nangam waaw xam nga ndeysaan comme yéen da ngeen di yéen Adama ñoom Mor Kébé dañuy jàng sunna yonent bi balaa ngeen di jàng siiraam loolu moo leen di tromper moo tax du ngeen comprendre leen na sew-sew yi yonent bi li war mooy nga jàng siiraam avant ngay jàng sunnaam boobaa yi ngay gis ci sunnaam ci ngay mën a comprendre li mu doon donc Seydina Ali daal di ko boyelu abyadu istasqal ghamaamu bi wajhihi simaam lil yataama ismatun lil araamili mu daal di ko ne dollil maanaam Seydina Ali dañul di dolli di jàng ci laami Abu Talib boobu ba yonent bi naan ko kafaak am na sax benn riwaaya bu moom sa gis ci benn téere ñu ne yonent bi ay ronkoñam da doon tuuru jour boobu alayhi salaatu wasalaam pour wan la maanaam mbaaxaayam ak oyofam digganteem ak boromam saay bu ko boromam defalee xéewal ñaare faaw mu tuur ay ronkoñ jour bi mu duggee Fathu Makka borom téere yi nettali nañ ne dafa xeres suñu borom dafa sëgg jour boobu ba sikkimam di laal dënnam démb maa ngi ko bëggoon na wax resta ma fàtte ko maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi doon persécuté ay àndondooram ak ay taalibeem ñi doon nangu alalam di nangu seen alal ñoom di ko jéem a rey jour bi mu leen jekkoo ba yàlla ne ko léegi décider lu la neex ñoom ñëpp ñëw taxaw nga xam ne su joxe woon waxuma leen digal waaye signal rek su ko joxe woon ñu dagg seen boobu ñoom ñëpp daf ne leen idhabu fa antum tulaqa dem leen jéggal naa leen kenn ku nekk ci ñun bu la sa morom defee dara yaa ngi xaar bis bu rafet nga fay ko wala jekkoo yonent bi moom bis ba mu la jekkoo ci la lay gën a mën a baax am na benn waay yonent bi dafa dem ci benn xare beru saxaaba mi benn waay ñëw bett ko ak jaasi xàcc ne ko kuy dox sama diggante ak yow ba duma la rey yonent ne ko yàlla mooy dox sama diggante ak yow waa ji xàcc jaasi gi loxo bi daal di lox jaasi bi damm jaasi bi daanu kon du moins yonent bi mu paree li mi def mu sëgg for jaasi waa ji daal di ko ne kuy dox sama diggante ak yow ba duma la rey mu ne ko kenn kanaa sag mbaax yonent ne ko man maa yooyoo mbaax jugal dem
sànni ko jaasi ji bàyyi ko mu dem alayhi salaatu wasalaam. léegi imaginel nit ku mel noonu pour wan na rek absurdité bi nekk ci yenn texte yi imaginel nit ku mel noonu nga am nit koo xamante ne bi nga amee 9 ans da la jël di la traiter bien plus que ses propres enfants ba nga am 50 ans maanaam kooku toppatoo na la 41 ans ci sa dund gi nga dégg ñu ne la comme texte bi ultimate indi démb waaw bi mu génnee àdduna Seydina Abu Talib Seydina Ali dafa ñëw ci yonent bi naan ko sa baay bu réeg ba réeg dee na mu ne ko demal nga suul ko maanaam ñu ne la est-ce que imaginer nga Adama ñu ne yonent bi teewul sax ci janaïsa Abu Talib est-ce que imaginer nga loolu. abonné leen. image bi ñu bëgg a jox yonent bi foofu mooy image de quelqu'un ingratitude boo xamante ne yow boo nekkoon kër benn màggetu tubaab sax boo xam ne gëmul yàlla bi nga duggee Brésil wala bi nga duggee Espagne wala Allemagne mu téye la di la toppatoo utal la liggéey utal la këyit defal la lu nekk xanaa màggetu tubaab boobu su génnee àdduna au moins boo demul ba ci église ba sax xanaa di nga dem ci margo ba au moins waaye ñu ne la kii sëñ bi ñëw na xaaral ñu bàyyi ko mu nuyoo sëñ Xadraami salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Baye bëgguma woon dagg waxtaan wi bëgguma woon sax nuyoo. waaw Seydi dégg naa micro bi bismillah tafaddal. continuer rek yow fi nga nekk rek baax la fi nga nekk rek baax la ndeysaan fi nga nekk moom dafa maa ëpp beneen niveau la déglu rek laa ci mën boobu moom. ndeysaan yow kii ñu tuuti rek. waaw foofu moom ndeysaan foofu moom chef bi ndeysaan chef bi foofu daal doy na war daal foofu daal chef bi daal wala am tegginu di ci wax sama làmmiñ yu taq yi di wax ci sang boobu nga xam ni waaw sallallahu alayhi wa sallam xam nga man damay yéemu ci yàlla xam nga baatu abdihi juróomi yoon yi mu ñëw ci moom la ko moom la ko suñu borom maanaam bu amoon ko suñu borom di tiitaroo dafa mel ni moom rek la ñun yeneen jaam yi ñoom tàcc ko rek la moo leen dese muy julli ci moom ba huwa alladi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinat tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdihi gis nga alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi annahu lamma qaama abdullahi gis nga moom rek la suñu borom tappal garaat boobu xaw ma ndax seetlu nañ ko abdihi boobu abdihi bi damir idafa dafa mel ni daal moom rek mooy jaam daal ci kawnu bi moom daal yéeme na daal wallahi moo tax bàyyi gis da koy naan huwa al abdu xaqan wala anaamu abiduhu moom mooy jaam ca dëgg-dëgg jaam yëpp ay jaamam wala abdu xaqan wala anaamu abiduhu est-ce que wallahi est-ce que waaye continuer rek Cheikh Baye waaye continuer rek continuer rek donc te xam nga baatu abdihi boobu ci damir boobu mu ñëw ci moom juróomi yoon dafa am beneen mbir moo xamante ne juróomi yoon la ñëw ci alquran moom itamit mooy te juróomi xaraf la mooy lafzu allahumma subhanallah maanaam juróomi yoon yi mu ñëw ci alquran nekk juróomi xaraf mu tombeeg juróomi alhamdu yële nga xam ne moom la saar yi commencé juróomi saar yi la commencé alhamdu ba pare commencé juróomi abdi bi yooyu noonu waaye xam naa lii moom ay bidaa la balaa xaamitu fuuti di fi daanu leer tëj tuuti bu dee bidaa la kon lépp bidaa lay doon kon bu dee bidaa lépp bidaa lay doon waaw dangaa xam ni ba tanazzalul malaa'ikatu war ruuhu fiihaa ana lu tax ñu taamu ci laylatul qadri ñoom lu leen tax a wàcc moom sunu maam ñi moom dañ ko sujjootaloon waaye kii de moom yusalluuna ala nabi waaw dañ ciy sax dàkk loolu de moom xanaa doy na gàmm ak màgg ñu koy Seydi xam nga li gën a yéeme sax mooy fa awxaa abdihi ma awxaa ak سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله lii nag xam naa yéen ñi jàng arab war ngeen ñoo wax lan la fa suñu borom def daal maanaam arabiyan wa naxwiyan
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا متكن إنه هو السميع البصير إنه هو السميع البصير bon xam naa sew la boo xamante ne man li ma ci xalaat bëgguma ko li ma ci sama xaatir mooy bëgguma ko wax waaye daal nazala bihi ruhul amin ala qalbika moo tax dafa am juróomi yëf yoo xamante ne lépp juróomi abdihi yooyu noonu melal nañ ko mooy aqlu muhammadin ruuxu muhammadin qalbu muhammadin jismu muhammadin wa nafsu muhammadin alayhi salaatu wassalaam dafa mel ni xaafis Linis Shirazi ñoo na xare ñu gaay Seydi Linis asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar man day damay wàccaat dégg sax waaye dama xam ni maanaam être boo xam ne dañ ne kii dafa omnipotent maanaam lépp loo xalaat être boobu noonu aji nekk jooju noonu mën na koo amal lépp loo xalaat mën naa sàkk fas buy naaw mën naa sàkk koo xam ne der bi deru wurus lay doon mën naa sàkk lu nekk lépp loo imaginer li gën a parfait ci sa xel mën na ko sàkk ñu ne la être bu omnipotent boobu noonu li muy sàkk li muy yaatu lépp mën-mënam li muy yaatu lépp lii mu sàkk mooy li ci gën maanaam li mooy l'archétype de la création divine maanaam kii mooy ki nga xamante ni li yàlla di mën a sàkk lépp li mu sàkk moo ci gën mooy raaya bi amul leneen lu ko war a mën a sut maanaam perfection boobu noonu moo xajul ci xelu doomu aadama au fait perfection boobu moo xajul ci xelu doomu aadama moo tax daal xaaral ma wàccaat waaye yonent bi daal tarkal la sëñ Xadrami maanaam xaaral ma jàngal leen tuuti ay bayti baay ngeen dégg xam naa nag après ma bàyyee ko yéen jàngkat yi ngeen firil ñu ko maanaam dafay wax ne fa juudu rasulillahi ahmadu sayyidi iza danna ajwaadul anaami kasiiru fa min juudihi alkawnaani wal aalamu allazi taqaasara xissun anhu wa huwa kabiiru maanaam fa min juudi rasulillahi fa min juudihi alkawnaani wal aalamu alladi taqaasara xissun anhu wa huwa kabiru mu ne nag fa amrun taala an xuturin wa xaatirin fa subhaana man abdun ladayhi bashiru ara kulla cheyin ma qala allaha batilan wa man nasru illa wa huwa alnasiru maanaam dafa am benn kilifa daf ma mas a wax ne bayt bii muy fa amrun taala bi mu ne ma bayt bii ñi nga xamante ne ñoom ñoo xam sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma ñi nga xamante ne xam nga ci waykatu arab yi daf ci am koo xamante ne dafa mas a dégg benn waaye mu wax benn bayt rek mu daal di sujjoot waa ji ne ko yow li du alxuraan la ñuy jàng di sujjoot alxuraan bi sax du aaya yëpp ay ayat ci alxuraan la ñuy jàng danga na xaw ma Bachar ibn Burd la xaw ma Abul Ataaya daal di ko ne antum taarifuuna sujuuda tilaawati wa nahnu naarifu sujuuda shi'ri léegi nahnu naarifu sujuuda shi'ri wa antum taarifuuna sujuuda tilaawati léegi kilifa googu mu ne ma maanaam bayti bi su ko waa jooju gisoon waxuma la day sujjoot benn yoon waaye ruuxam bi mooy sujjoot goo xam ne du siggi ba bis penc mu ne ma bayti bi cerveau wu doomi aadama xalaatu ko dafa jugee ci pays yàlla bi directement jaar ci xalimba gi tegu ci kayit bi xoolal li Linis doon wax léegi maanaam fa amrun taala an xuturin wa xaatirin wa subhaana man abdun ladayhi bashiru mu ne tudd naa sell ak yàlla mi nga xam ne yonentu bi ma doon wax ni jaam la fa moom yonentu bi kawe bi ma la doon wax ni yëpp jaam la fa yàlla moomu noonu mu ne tudd naa sell ak yàlla boobu noonu Baay dafay wax ne naimi ya zikrul mustafa nuuri man xussa bi asraari anwaari muhaymini man bi asraari asmaa'il muhaymini man xassa muhammadu abdullahi naasiru diinihi wa ansaarihi ma laa yu'addu wa laa yuxsaa fa malkun tawaa ayyaamahu mutaqallir binnafi wal irshaadi qad admana alxirsa fa yaa layta shi'ri hal afuuzu bi zawratin li daari xabiibillahi hal u'milu nassa ديار لمن قد بات عرشا لعرشه ووافى بخمس لن ترى سرمدا نقصا أعفر خدي
وأعفر خدي بربوع ربوعه وأسقي بماء الشان تربة من خصه وأخبره ما قد لقيت من الأسى وإن كان لم يحتج إلى ذكره نصا فبحر محيط بالعباد وأمرها فلم يك في تفصيله يطلب الخرصة عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والأصحاب من عم أو خصه عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها من بحره ندرك المصة am nga ciy déggee ne ñoom xam nañu wala yàlla may na leen ñu xamee ci tuuti degré wu jaam boobu nga xam ne comme li nga wax léegi saay bu yàlla di delloo idaafa ci njaam ci moom rek la koy defal ci mboolem yonentam yi tey tamit ba muy tudd ay yonentam kenn ku ci nekk mu di la sàllalu ci sa tur yaa Daawud yaa Nuux yaa Adam yaa Ibrahim moom musu koo tuddee yaa Muhammad maanaam yéen ñi xam yéen jàng yéen borom xam-xam yi xam ngeen sàllalu nit ak ñàkk sàllalu nit xorma gi ci nekk mindeef ngi nii koo xam ne yàlla mi ko bind dafa am xorma ci moom maanaam su doon jaadu nañu waxee ko noonu dafa am respect ci moom ak considération plus que bi mu am ci yeneen mindeefam yi kenn mës a gis lu mel ni maanaam yéen ñi jàng arab ñoom sëñ Firimaan ak ñoom Hafiz Yunus xam ngeen bu yàlla ne wala bu arab waxee yaa ayyuha cheikhu ak bu ne yaa diw yaa xaamit xorma yi bokkut yonent bi yaa ayyuhal muzammilu la ko yàlla di wax yaa ayyuhal muddassiru la ko yàlla di wax yaa ayyuhan nabiyyu la ko yàlla di wax imagine moom la bàyyi di wax ci benn waxam inna xatmal anbiyaay saaqa arsal anbiyaay kawe na mboolem yonent yi ba ci yaa gi leen di yàlla di woowee ci yaa unida nga xam ne moom yàllaa ko sàkk jaamam la moo ko moom lu ko neex def ko waaye du ko sàllal te ba pare keroog li ma doon wax fii benn jour jaama ngi nii boo xam ne présence am ci biir nit ñi rek sécurité la source de sûreté la maanaam doom d'acier la pour protection wa maa kaana allahu li yuazibahum wa anta fihim maanaam jaama ngi nii boo xam ne même bu ko yàlla di gàgganti léeg-léeg buñ ko mënee tuddee noonu ci suñu langage njéggal gi lay jiital ci gàgganti gi afallahu anka lima azinta lahum yàlla jéggal na la lu tax nga jox leen digal nga façon waxin gu mel ni arab xamu ko woon avant yonent bi en fait teggin gu mel nii ban xeetu teggin la afallahu anka lima azinta lahum dafay jiital jéggal li balaa muy indi sabab bi tax ak li tax li ñuy jéggale laa ilaaha suñu xadra bi dafa mel da ngay naan téere li ngay wax dafa yéeme maanaam dafa feeñ itam ci bi muy wax ak moom ci suratu abasa xoolal ni mu jëfandikoo damirul ghaib maanaam suñu borom dafa ñëw rek di wax naan abasa mel ni keneen lay wax wa tawalla am na daal koo xam ne gàññi na kanamam wa tawalla am na koo xam ne daal du mooyu na an jaahul ama mel ni daal sama benn cheikh dafa ni ma bu doon suñu borom yàlla dafa ni ko abasta bi taa il muxaatab nee na boo moytul bu mu xolam mooy dog waaw waaye ci wàccuwaayam moom yàlla ci màggam gi teewul Ahmad mooy ndeysaan sama ndeysaan yàlla na ko yàlla may wér waay amiin xam nga nee na abasta bi mu koy tudd ci kaaful xitaab mooy bi mu ko utalee ngant wama yudrika mooy bi mu ko joxee ngant wa noppi ci la koy tudd ci maanaam day fekk si loolu ngay wax noonu waaw de cheikh bi xaw ma na seetlu nga ko dañuy wax ni moom sang bi sallallahu alayhi wasallam ñeenti yoon lañ ko tudd ci alquran Seydina Moussa lu wat xanaa 132 xaw ma 134 waaye dafa mel ni moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ëpp luñ tudd ci alquran ci aynul xaqiqa yaani parce que xaw ma ndax dinañ ci d'accord am déet waaye boo seetloo am xasibta taa boobu moom moo ko moom. wa maa yudrika baal ma tuuti pour dëggal li nga wax li ngay wax nii mës naa ko wax benn salafis mooy 5 mu yéeféerloo ma dama ko ne alxuraan fatiha ba minal jinnati wan naas lépp tagg yonent bi la. juste boo dafa xulli ba tamit di ma xool. laa ilaha illa allah ndeysaan xanaa awalu ma nataqa bihi Adam alhamdulillah mais moom xamul ni alhamdu boobu ci li ñu jëlee Muhammad
déet xam nga koo xamante ne sax sa borom daf laa màggal ba nombre xaraf yi sa tur am moom la nombre xaraf yooyu la jox ismu jalaala muy turam allahu mu def ko même quatre lettres yow mu defal la 4 lettres te ba pare bii mu def ko lettre boo xam ne benn amu ci tomb sa bos tamit mu def ko benn amu ci tomb maanaam màggaay bu mel noonu nga xam ne comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam te ñeenti yoon yam ko tudd sax ñeenti yoon yooyu dafay munaasaba rek ak nombre xaraf yi nga xamante ne moom la tur bi am maanaam duut hasard ma tax mu tudd ko ci mu def ko ñeenti yoon yooyu ci turu mu jarab bi waaye yeneen yëpp ak damir yeeg yooyu lépp pour moom la cheikh bi xaw ma ndax noo ñu mën a dimbalee ci inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim ak ci wallahu loolu laay laaj gaay toujours wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu wa ma naqamu illa an aghnahum allah wa rasuluhu min fadlihi hasbuna allahu sayu'tina allahu min fadlihi wa rasuluhu xaw ma noonu ciy déggee li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu wa ma ramayta iz ramayta walakin allaha rama waaw xam nga bu dee ci wa ma ramayta bi la bu dee ci wa ma ramayta bi la xam nga ñële daf ne leen falan taqtuluhum walakin allaha qatalahum maanaam ñoom dafa dàq seen bos kulliyan saxal bosam moom jëm yàlla ji kese falan taqtuluhum waaye kii nag moom dafa saxal bosam ginnaaw bi ñu ko dàqee ba pare wa ma ramayta iz ramayta mu doog ne walakin allah rama waaw maanaam da nga fay génnee fanaaw ci nekkum jaam gi ci jeexam ci tàkk ci borom bi waaye tamit nga delloo si waat ci baqaa u boo xamante ne ginnaaw bi mu tëjasudee ba nekk jaam nag mënatoo amee borom bi fudul ci moom waaw moo tax bàyyi ne ko fa anta baabullahi ay yumri in waafaahu min gayrika laa yadxulu yaay buntu yàlla bi ku jaar feneen fudul ci yow du dugg ndeysaan allahu akbar ci yàlla ñoom nag est-ce que xam nga ni tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme niñ koy tuutalee di ko am na ñoo xam ni dañ koy woyofal daal jàpp ni ay waxi gàmm la waaye xamuñu ni suñu borom yàlla ci tagg la tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam ku ñuy tagg ci boppam mooy Muhammad mooy ku ñuy tagg Muhammad maanaam ku ñuy tagg la xaw ma xam nañ loolu Muhammad mooy ku ñuy tagg mbokk dañ ko war di tagg dañ ko amel boru tagg buñ ko joxoon xormaam dëgg dafa am benn kilifa bu doon wax ne rubbama abki iza zukirat lafzatun ta'nika fil kutubi maanaam su may dégg téere ba gis baat bu lay junj rek samay ronkoñ dootuma ko mën a téye ndeysaan allahu akbar ndeysaan wallahi la luwe lu lañ koy damir buy dellu ci yow rek du ma mën a téye samay ronkoñ est-ce que ndeysaan allahu akbar ñoom dañ ñu rawoon de mag ñi dañu xam dëgg Muhammad mooy lan waaw wa rafa'na laka dhikrak maanaam ku ñu war a tagg la daf ko méditer maanaam mooy mennum estaaru humanité doomu aadama maanaam moom rek la ñu yéegal asra bi abdihi fa kaana qaaba qawsayni aw adna kooku mooy suñu estaar c'est-à-dire sëñ Njaay xam nga waaw lii kaawteef mooy yonent yëpp wala yeneen jaam yëpp dañuy def effort pour yàlla mën leen a récompenser ndeysaan allahu akbar dafa am kenn ci ñoom daf ne inni zahibun ila rabbi sayahdin waaw Seydina Ibrahima waaw ndeysaan kii moom deful benn effort fi mu toog la toog ñu ne ko asra bi abdihi laylan la ilaha illallah waaw ële kee moom dafa ñëw ne inna ma'i rabbi sayahdin ndeysaan kii daf ne ko inna allaha ma'ana waaw te ba pare ci maayatu googu mu dem sax bay fàttali jaam yi naan leen waalamu anna fiikum rasulallah xam leen ne kat am na jëmm ju nekk ci seen biir ngeen xeres ko bàyyi leen ko xel maanaam amul benn yonent gu mës a ñëw ci xeetam wala benn mbindeef bu yàlla di bàyyi loo xel présence am ne serait-ce que sa présence physique waalamu anna fiikum rasulallah est-ce que waalamu anna fiikum rasulallah waaw gis nga de nekkin googu ak façon waxin googu tegginu googu yàlla di ñu bàyyi loo xel ci jëmm ji suñ ko bàyyi muraqaba bu ñu war a am ci moom muraqaba gi ñu war a am ci boobu suñ ko xamoon wallahi taqsha'iru lahul julud ndeysaan waaw la taj'alu du'a rasuli baynakum ka du'a ba'dikum ba'da waaw
laa لا tarfa'u ترفعوا aswaatakum fawqa أصواتكم sawti nabi. فوق صوت Seydi النبي. ndax yéen a ngi bàyyi xel ne rabbana yi nekk ci alquran yëpp yeneen yonent yi ñoo koy ñaan te moom wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa la ko wax. wallahi wallahi لسان maanaam mooy لسان li ma la wax sànq dañ koy jox balaa muy ñaan maanaam dafay xool ñu jox ko ba sayyidatuna Aïcha dem na ba ne ko dafa mel ni maa ra'aytu rabbaka واو illa annahu yusaari'u fi hawaaka في maanaam say هواك borom dafa yàkkamti nga bëgg dara mu def ko. مدفكوا لسان صلى xoolal الله عليه وسلم. taxaw na ci kaw minbar nit ñëw yonent mu ne inna allaha farada alaykum alhajja fa hujju nit ñëw ne ko afi kulli aamin mu ne ko zaruni ma taraktukum falaw qultu naam la wajaba walaw mastata'tum maanaam jaama ngi nii boo xam ne tampon wu qudratu yàlla gi moom lay déglu su ne waaw rek tampon bi ne waaw. dal ci kawam. wallahi su ne waaw rek tampon bi daal su ne déet rek tampon bi tegee ko. la ilaha illallah. donte du ngeen ko mën nag su ma ne woon waaw rek mu dagal. waaw. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور ليخرجكم. قد جاءكم من الله نور قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. وكتاب شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. am na benn aarif moom li ko may fatxu benn jour da doon lire alquran ba yegg ci aaya bi yàlla di wax ne wa kafa billahi shahidan muhammadu rasulullah. maanaam bañ a def waqfu foofu wa kafa billahi shahidan muhammadun rasulullah maanaam yàlla nekk yonentu yàlla boppam rek la ci jël seede. est-ce que boppam rek moo ko ci doy seede wa kafa billahi shahidan muhammadun rasulullah. waaw loolu ayatu an'am daf koy dëggal ndax qul ayu shay'in akbaru shahadatan qulillah shahidun bayni wa baynakum wa uhiya ilayya hadha alquran yunzirukum bihi wa man balagha. aywa imaginel koo xam ne jaam la waaye boromam bi ko yónni moom mooy doon témoin mooy nekk avocat moo koy solo robu avocat. ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam. waaw shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. donc kooku noonu ak màggaayam googu moom en retour moom mooy solo yonent bi avocat pour ne sama yonent. ci yàlla. waaw loo ñu dolli ci wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda loo ñu ci mën a wax. yàlla dafa am lu muy maye. te lépp lu muy maye benn jaam la koy may beneen jaam boobu mooy séddale te moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne yàlla mooy maye man maay séddalaa koon bi allahul mu'ti wa ana al qasim. waaye may googu noonu dafa am ci feneen fu mu ko dëxëñ inna a'taynaaka al kawsar mu am feneen fu mu ko dëxëñ wa allamaka maa lam takun ta'lam. maanaam gis nga miim googu noonu maa googu lépp xaj na ci lépp dugg na ci ay may. naka noonu tamit inna fatahnaa laka fathan mubiinan gis nga bi ko yàlla di may ci ràmm jaam yi bi ko yàlla di may ci ay tajalli bi ko yàlla di may ci ay mëdët. liwaa'ul hamd. gërëm liwaa'ul hamd yawmal qiyaama. gërëm loo googu dara du ci mënoon na doy yonent bi lu dul ne jaam doomi aadama bi mel ni moom mu nekk gën gi mindeef walaw ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan wala labasnaa alayhim maa yalbisuun. donc nekk gi muy nekk soppe bi nga xamante ne dañ koy jox balaa muy laaj nekk gi mu nekk soppe bi nga xamante ne moom rek mooy am accès ci fëgg buntu aljanna nekk gi mu nekk soppe bi nga xamante ne moom rek mooy mën a sujjoot ci bés ba nga xamante ne sujjoot amul nekk gi mu nekk intermédiaire u jaam yi ci bés bi nga xamante ne bu ñu adressé kenn parole ku dul moom yawmal faza'il akbar. yawmal faza'il akbar. عين النعيم نعيم العين رؤيته يوم التغابن تكفي زلة القدم. هو الأمين ونحن الآمنون به يوم التغابن من روع ومن لمم. ليس أيوة يبدأ ليس تيجا شر بايدي am na ku daan tapatoo tuddee bi cheikh bi ku koy dégg kat doo tala tapatee fi
mu nekk nii kat moom sharaban tahura ndeysaan Cheikh Baye yow la ñu déglu de Seydi bismillah bismillah nan dal ñu tuuti. yow la ñu déglu de yow la ñu déglu de waxal rek yow booy wax xetu cofeel day xeeñ ci wax ji moo tax mooy gën a kii sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan saxaaba yi xamoon nañ ko de ñun ñooy dof lu rek koo xam ne bu tëfliwaan dañuy daw njëkkante ay tëflitam ñoom saxaaba yi ridwanullah alayhim dofuñu de baay dafay wax ne qalilu widaadil abdi fiika safaa'u madxuka min daa'il qulubi shifaa'u wa zikruka yaa xayral anaami ganimatun walil mubtaxil alyaa sanan wa sanaa'u fa innaka yaa yaasiinu taaha muhammadun ataaka min al mawla al jalili sanaa'u maanaam lu tuuti ci cofeel gi jaam bi di am ci yow rek loolu ab tedd nga la ak texe ak ab raw ñeel ko waaye nag tagg gi lay jaam bi di tagg kii Adama Oustaz Babacar Ndiaye ne ngeen yéegal ko est-ce que duñ ko dal place ma wàcc ngeen yéegal ko sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam inna allah déet waay déet kii nu mu seeti c'est Cheikh Baye déet moom koy boobaa wax ji day mujj kii man dama doon déglu si de ani gars yi Cheikh Hamid Cheikh Baye bu wàccee man damay réer de parce que buntu bi moom déglu rek laa ci man ak di burux lu waale ci waxam mais nag comme Cheikh Baye dem na yow yaa fi nekk de. boobaa nag damay réer nag boobaa nag damay réer nag dama xam ne fi ñuy wax géej googu daa xóot ba xam ne moom xuus na ci ba mun cee génn ay dural ay perle Oustaz Babacar laa doon may sama place de dafa bëggoon na yéeg déet moom kay boobaa damay moom wax yow kay yaa fi nekk rek may jafandu ci yow noy di duggaale waaye déet ëpp naa wax déet yow kay demal rek dafa nga ne di nga wàcc may yéeg xaamid récite naa nag 10 fois nga may récite naa la yow di nga ma may place may soo bëggee place ku soxla ñàkk loolu kay li ñu sax seede na ko yow soo bëggee place ku soxla ñàkk ana boobu yàlla tere macha allah damaa bëgg a teelu rek damaa bëgg a jëriñu rek ci li ngeen fi wàcc rek ma dama bëgg a yéeg ndax yéeg ci nag ci laa gën a mën a taataane leer gi ngeen di sotti fii ci mbir bi yàlla xam na ko waaw sama doom Baye Babacar Ndiaye macha allah ahlan bikum Cheikh Baye la ñuy dolli ci wa taqallubaka allazi yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidin ndeysaan xam nga nit koo xamante ne wala jaam boo xam ne boromam moo ko doon préparé ca ndigal ay jaam yoo xamante ne fexe na moom borom bi ba jaam yooyu kenn ku laabul nekku ci maanaam jaam a ngi nii boo xam ne yàlla moo bëggoon jaam bi nekk prototype parfait de la perfection de la création li sell ci li muy defar moom jaam moom yàlla xam nga kenn ku nekk am na lu ñuy tuddee faxru sinaa tey jii nit ki dana defar benn appareil ne lii moom mooy seen chef d'œuvre boo xamante ne moom la ñuy très bien ne lii mooy seen chef d'œuvre boo xam ne moom la ñuy tiitaroo wallahi léegi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy chef d'œuvre yàlla en fait moo tax il fallait mu préparer ko boppam ci fa muy jaar il fallait mu yaral ko boppam addabani rabbi il fallait mu wan adduna ak àllaaxira ak mboolem mbindaafoon yi ne leen lii laa def leen lu mel ni moom wala lu ko nit su ngeen mëne merveille bi est-ce que wallahi léegi nag moo tax allazi yaraaka xiina taquumu xoolal moom borom bi mu ka nekk di la gis jamono ba ngay jóg te pourtant moom moo ko sàkk de jóg gëm jóg sax ci ndimbalam la mën a jógee maanaam allazi tarara
taxta qudratihi wa iradatihi ci ndigal ci qudratoom la ko mënee waaye mu ngi koy fàttali loolu sëñ Njaay dama lay fàttali yenn aay yàlla di wax léeg-léeg man su ma koy liir ba parfois sama xaatir dafay dem fu sori dafay mel ni yàlla day wax yonent bi alam tara ndax gisoo wala ndax fàttaliwoo wala wa is fàttalikul bi ma waxee nangam wa is qaala rabbuka fàttalikul bi sa borom waxee nangam mel ni dafa teewoon foofu moom est-ce que mu ngi mel ni ma ñëw ne la sëñ Njaay fàttalikul suñu atam bi ñu demee Dubaay wala fàttalikul suñu waxtaan bi ñu fi amoon keroog alam tara ila rabbika kayfa madda zil ndax gisoo sa borom bi mu defee nangam mais Cheikh Baye Cheikh Baye est-ce que xaw ma nag loolu yow ma ko gën a xam xam nga suñu borom waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alam tara wala mu ne ko comme si asxaabul kahfi mu ne ko wa tara shamsa ida talaat tazaawaru an kahfihim maanaam fu mu ko waxee alam tara xamal ni lu mu gis jaxaran la lu mu ko wan jaxaran la jaxaran ci lu wér waaw même bu doon lu weesu la maanaam même bu doon histoire asxaabul kahf la maanaam lu muy gis ayaanan la bayna kitaabil masuur wal kitaabil manzuur moom ci dënnam la dajaloo ñaar yooyu alquran yani alquran wal kitaab alkitaabul masuur ak alkitaabul manzuur wa tuuri wa kitaabil masuur fii raqin manshuur maanaam Allah yani da koy gis jaxaran waaw da koy gis jaxaran moo tax nazala bihi ruhul amin ala qalbika ba pare nag mu ne ko pour nga denc secret bi mu ne ko laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bihi waaw bul weer mbóot ndeysaan parce que da koy gis jaxaran baay xaar ma jàngal la benn xasida sëriñ après nga wax ñu ci tuuti xasida Baay Ñas moo ko bind dafay wax ne xarisun على إحدى الثنا والمدائح لجانب من سكناه بين جوانح يهيج أشواقي هلال ربيعه ربيع المزون الواكفات الدوالح ينكئ قرحا كان من قبل داميا ولمنا وشمنا فيه برق المرابح نبي عظيم الخلق مفتاح غيب من له الأمر أو للحق كل المفاتح تخلى عن الإيمان من ليس صادقا على حبه من كل غاد ورائح تخلى عن الإيمان من ليس صادقا على حبه من كل غاد ورائح ومتكن كذا مؤسر شيئا سواه لو أنه حشاشة نفس المرء بين جوانحه فحب رسول الله مالي ومالكي وبيعي وحرسي وهو عين مرابحي متكن هو الحسن والإحسان منه وإنه لمصرف حبي ثم كل مدائحي باني مرادي قبل علمي ونشأتي فمني نوال الكل والكل مانح طويت مقامات الرجال بحبه دنا فتدلاني برغم قبائحي وأتحفني ما لا أبوح بسره بسكر وسحو عند ساح وسائح وفي الحج يوم العيد بالخيف من منى جهارا أتاني المصطفى بالمنائح وإني لتعروني لذكراه حزة لحسن محيا فات كل المدائح وإني لتعروني لذكراه حزة جواد ينسي السحب إسر اللواقح وإني لتعروني لذكراه حزة بعرف ينصي كل طيب وفائح مع الحق حالات الأمين كحالتي مع المصطفى المختار نور الأباطح يوحده والحق يهدي صلاته وأهدي نحوه بمدائح وذا المدح ذاك الحمد والشكر حينما يقل شكور للألاء والمنائح لك الحمد حمد الذات بالذات دائما على أحمد المختار أفضل ناصح عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب النبي المناصح سن جاي مانام خلال منكو هو الحسن والإحسان منه مانام يونت بي موم موي تار waaye jën fetal ak mbaax ci moom la jógee kenn ku nekk ci ñun foog na ne taar moom mooy li rafet la muy gis ci bëtam dëkkate
dafa mel ni taar benn jëmm bu tajassud la benn leer bu tajassud la nekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu ne ko taxalla anil imaani man laysa saadiqan ala xubbihi sa imaan dañ na bu fekkee la ngay woote ci mbëggeel ci moom nekkul dëgg taxalla anil imaani man laysa saadiqan ala xubbihi ala xubbihi képp koo xamante ne dafay woote woo min kulli xaadin wa raaixi Cheikh Baye xasida bi xanaa mënoo ko taf xasida bi xanaa mënoo ko taf xasida bi xanaa mënoo ko taf riis na de déedéet fi ma kii mënu ko taf ay ustaas yow lii jege na la waaw waaye mu teg ci ne kaza musirun shay'an siwaahu waaye nag boo demee bay gëni la dara ci sa xol ci yonent bi sax yow génn nga ci imaan la ilaha illallah subhanallah waaw xolal feneen mu ne ko alal mustafa al muxtaari zeyni al majaamici garaami wa tahyaami wa saylu madaamici sawaafi suwaydaa'i widaadu muhammadin ukaabidu shawqan bayna qawmin hawaajici متى انتبهت جفني ذكرت محمدا وأذكره في خلوتي ومجامعي وعند سروري واكتئابي وإن أنم أرى أنني في حيه والمرابع خريفي وسيفي وربيع جميعها كذاك شتائي ذكر جمع الجوامع أيا سيدي خير الورى ونبينا يقينا أنادي حاضر الدهر سامعي أجرني جوارا هاشميا فلم أخف فلم يك يوما من تجره بضائعي أجرني بما يغني عن الكل سرمدا فلم يك ذنبي من جداك بمانعي فإني ذليل عاجز متحير فقير دارع أي دارعي وما لي دفع واجتلاب ولم أكن لدي سوى مدحي ودفع المدافع وقد لعبت أيدي الغواية برهة لجانب من لم يحسن بالمدافع ولله عز بعده لرسوله وللمؤمنين المقتفين لشارعي فيا رب فضلا أعط عزة ديننا سريعا وتمحو بطل أهل السوامع بجاه رسول الله أحمد خير من أتانا من المولى بخير الشرائع عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها فيد الجدى والمنافع عليه صلاة الله ثم سلامه وتكسر في كل البلاد جوامع عليه صلاة الله ثم سلامه أنيط بخير الخلق كل مطامع عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها تبقى لموتي مسامعي والأبصار والقوى بمدحك سيدي عليك صلاة من جميع أسابعي عليك مع الآل الكرام وصحبه وكل الذي يقفوك زين المجامع voilà jëmma ngi nii goo xam ne ñoom biñ demee ba xam ne yàlla du maye lu dul ci buntam biñ demee ba xam ne yàlla du joxe lu dul ci moom biñ demee ba xam ne kenn du yegg ci yàlla lu dul bu jaaree ci moom ñoom dañoo def raccourci rek am na fu mu koy waxee ne ko فمنع عطا بعد وقرب حجابه زوال حجاب فاستنر بسناه فمهما يقول لا سبيل لوصل من تحب فقل لا أراك سواه فأنت مراد الكل والكل واصل فمهما دراك العبد نال مناه نكو يو ينتبه yow yaay càkkutéefu ñëpp alayka salaatu wassalaam yaay càkkutéefu ñëpp te képp ku yegg ci yow yegg na waaye nag fu la nit xamee ba yegg ci yow rek mooy ne jot na mboolem càkkutéefam yi sa anta muraadul kulli wal kullu waasilun mooy yàlla dina la may ba nga gërëm wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa boobu maanaam jaama ngi nii boo xamante ne moom ñaanul pour oom yàllaa ko fekk koomal ko wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa lépp loo xamante ne doomi aadama bi dafay góorgóorlu di rëj-rëjlu di kër pour am ko moom dañ ko may sans pour autant mu am ci benn coon dafa am benn bayti baay bu muy waxee ne wa min xusnihi xuurul jinaani tazayyanat wa min nuurihi nuurul buduuri tafarraa fa madxu siwal maaxil muqaffa mazallatun wa maynun fa kullul madxi fiihi tajammaa wala ci benn aaya fa kullul madxi fiihi mujammaa gis nga
li sëñ Tuubaa waxoon ne naalal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda والفضل عند rasulillahi qaraaru. رسول الله قرار. ndeysaan. almadaaix jëmm yu baax yi ak jikko yu tedd nga yi ñoom ñoo dem dajaloo ji ca yonentu ba sallallahu alayhi wa sallam toog fa fa kullul madxi fiihi mujammaa wal fadlu inda rasulillahi qaraaru. ñoo dem dajaloo foofu toog fa pour yonentu bi jëriñoo leen pour ñu mën a taaru parce que ñoom ci yonentu bi la ñuy baaxee jëf ju baax mooy xoolal jaama ngi nii boo xam ne lépp lu mu def moom mooy lu baax. lépp lu mu def mooy li baax. lépp lu mu def mooy li baax. wax ji jeex na. benn jour dafa am benn jour dafa am benn journaliste bu ma laaj ñu doon waxtaan ci wàllu jaamu yàlla ak nangam mu ne ma nooy définir jaamu yàlla ci gàttal ma ne ko pour yombalal la ko mooy jaamu yàlla mooy lépp yonent bi def. kay di daal laas ba booy laas. waaw lépp lu yonent bi def rek maanaam jaama ngi nii goo xam ne lu mu def rek jaamu yàlla la. mais nga roy ko ci. yooyu ñoo ko solo. Cheikh Baye. Cheikh Baye. man loolu mooy dëgg-dëgg maanaam Muhammad maanaam xam nga suñu borom mënuñu ko tàggee tàgg bu ëpp alhamdulillah bi ñu lottee ci mën koo tàgg dañoo yem rek ci alhamdulillah moom tam mooy li nga wax léegi nii mooy maanaam mooy Muhammad ci wax Muhammad mooy koo xam ni lépp ba rafet mooy li nga wax loolu lay dëggal bu noppi de ba damay jëfatu rek damay li moo ci am solo sëriñ maanaam mooy huwal xusnu wal ixsaanu minhu moom mooy jëmmi taar te lépp lu rafet rek ci moom la jugee. alors jaama ngi nii goo xam ne li araam ci ñun lim ko def moo tax mu araam li dagan ci ñun lim ko def moo tax mu dagan. est-ce que lu mu defa gën lu mu deful. li mu defa gën lu mu deful. sëñ Filiman dafa mel dafa am question Seydi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. maa ngi lay nuyu bu baax di la ziare di nuyu sëñ Ndiaye Diatta di ko ziare moom tamit bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di jël nuyu bi yëpp di ko jox sëñ Cheikh Baye pour mu dogal ma ko ci loxoy sang yëpp xam naa sànq yaa ma doon jox nuyu bi baax waaye nee naa la séddale naa ko ñëpp ba mu des sëñ Babacar Ndiaye xam naa tey moom dama koo xaw a mere moo tax dama ko jox. waaye benn question laa moom mooy. xam naa nag question bi dina xaw a niru question bu xoromu waaye question la boo xam ne daf ma yitteel lool bi ngay jàng bayit yi dama gis benn portrait rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci deux dimensions yi nga xamante ne moom la ñu am dimension physique bi ak spiritualité bi maanaam ma bëggoon a xam Cheikh Ibrahim maanaam ndax daa bokkoon ci jëmm yi nga xam ne démb dañu fee fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ñu mën koo décrire benn façon boo xam ne ñi teewoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax lot nañ ci jox ñu maanaam présenté ñu yonent bi comme ça boobu. voilà xam naa bëgguma poser question boo xam ne da ngay pare gaañ di la laay fal daal mais naa ko jar foofu rek loolu daal jaaxal na ma loolu tamit. ndeysaan kii kéemtaan la nga xam naa ne pour bañ a xaamit suba taal live ne Souleymane ak Cheikh Baye nekk nañ ay yéefar ak suñu xadara bi moom. dem ñu ne gars yi nekk nañ ay kii en tout cas xoolal sëñ Souleymane Baye dafa am benn waxam ju wax boo xam ne man ba léegi xëy na wax ji bu dee tekkeeku na ci man tamit ñeme ma kaa wax ci mbooloo mooy wasal abdu faanin laysa fihi baqiyatun wa ma huwa illa al mustafa lil munaqili wa ma huwa illa ahmadun wa muhammadu wa ma huwa illa ma wara al aqawili ñeme ma kaa firi nag waaye déggee ko noonu mu am beneen wax ju mu wax falaw sawwaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa shaxsi maxbubin bihi natamattau léegi nag bëgg na ko bëggeel goo xam ne jeex na ci moom jeexaay goo xamante ne am na fu mu toll ba ne ko saraytu bi ruuxi aqtafi jisma ahmadin fa tamma liqaaun bayna zayni hunaaliki hunaaka talaasha ruuxu bil jismi faaniyan safaaliya waqti fihi baada tahaaluki lii moom suba bu ci Oustaz Babacar Ndiaye taalee live sëñ Souleymane yaa ma tooñ am naa ne suba mu taal live ne Cheikh Baye nekk na yéefar gis nga dañu tolloon ci moom foo xam ne dañu dem ba tëjal li yoon xanaa Cheikh Baye boobaa moom day jàppee
maanaam ci darajaatul kufr xanaa ki lay gën a doon kaafir mooy ki wax ni fasda bi xubbika lil maaxi shafiici wa qul linnaari fattaqidi in shiti wattarimi. Allah. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur